parce que man on ne me spolie pas impunément je ne me laisse pas faire du ma nangu xëy di liggéey benn sàcc ñëw sàcc ma dem porte ji plainte ma woon naa fajal sama bopp ñàkk ma ko ma fajal man rek mën naa ko fajal sama bopp yor naa samay rak yor ay nit ay xale yoo xamante ni ku ma laal ñu laal la sama benn xëy xaju ci moom mais su ma tànnee droit ils n'ont pas le droit ñoom waa justice parce que ils pensent que je suis une ennemie du gouvernement actuel ñu gis sama tur Aïssatou Diop Fall porter plainte contre quelqu'un ñu dem nag nday plainte bi c'est pas bon. parce que tout simplement ils pensent que oui pour faire plaisir à Sonko Sénégal Sonko moomu ko xaaral duudu Sénégal Sonko moomu ko plainte naa loolu samay avocat ñi ngi ci te dama ne bu ñu diligenté wul plainte bii semaine prochaine dinañ dégg leneen ci man parce que je ne me laisserai pas faire li ma def nii mooy premier porte-plainte parce que nag dafa am ñaari yoon man justice des hommes dama koy utiliser di bàyyi yàlla ak justice divine waaye bi ñu ko defulee semaine prochaine dinaa ñëw ak samay document avec mes avocats on va faire une conférence de presse te dinaa gën a weer li ma war a wax ndaxte man kenn ma toll beneen plainte bi xaaral beneen plainte bi nga xam ne c'est en cours à partir de tey samay avocat ñoom Abdou Dialy Kane maître Abdou Dialy Kane ak maître Ndeye Anta Mbaye au plus tard xam naa la semaine bu bëgguma avance damay au plus tard la semaine prochaine Modou Diouf bu Walfadjri dina ko jot j'ai dit que man kilifa laa du ma tooñ te kenn du ma tooñ du ma toog nangu Walfadjri ñu ubbi seen antenne yi benn nit mu toog di ma fenal impunément te kenn arrêté wu ko buñ ko arrêté wul gannaaw avant yàlla di wax man dinaa ko yóbbu fi ma ko war a yóbbu dina wax ndax dafa wax te indiwul preuve li mu wax dina wax fan la ko teg ci kàttanu yàlla tey jii sama avocat yi ñu ngi si semaine prochaine Modou Diouf dina jot plaintam ci kàttanu yàlla léegi nag li des mooy li des et c'est important mooy li ma wax léegi rek Ousmane Sonko na génn ci justice bu mu xocc moo ko condamné ci Macky Sall amul droit nag di protéger ay sàcc ak ay troubadour sous prétexte que man noonoom laa Pastefien yi nekk fii nekk ci internet bi di saaga nit ñi ndey ñii naan ay lanceur d'alerte lañu dem ci kër jàmbur yi di leen vidéo di leen filmer naan ay sàcc ngeen kii nag këleen nag ñoom ñoo fi ne Sénégal gii ñoom Ousmane Sonko nekkatul opposition démissionné na ci mairie nangam mooy xawma lanu Pastef waaye c'est le premier ministre du Sénégal Bassirou Diomaye Faye est le président de la République de tous les Sénégalais sont égaux devant la loi ils n'ont pas le droit eux di bàyyi seetaan seen chihuahua yi ak seen microbe yi di tuumaal ay gor ci internet bi waa xaaral duudu di tuumaal ay gor loolu dama wax ne tey man plainte ñaari plainte yi ma initié justice na ko lijjanti bu ko lijjantiwul man mun naa ko lijjanti sama bopp parce que nag du ma nangu di xëy di liggéey ay espèces sous prétexte que dafa ñu defa ne ils sont protégés man protection yàlla laay xaaroo benn protection nit nañu teggi seen loxo ci plainte bi moom ma émission bi waaye dinaa wax la ma bëgg léegi nag ñu wax ñun tamit waa leen waxal ñëwal